Mère Oulay nous parce que Mère Oulay ben goudi la ñew tassé fi ak doomu Aïssa Ndour suñu organisatrice bi mu ñew fi ci goudi fekk ñu fi ñu tok ñoo waxtaan ak ñun ba paré dem bu muy waxtaan sa man dafa wax mané ko Mère Oulay dañ ci sonu xamuñu la nak waye ñun instant bi ni dañoo sonu koñ bi parce que politiciens bu ñew day ñew diñu dig ñun dañoo sonu ci digé bi mo mu ne ma ah ñun de diguwuñu dañu jëfé man ak ah bo leen jëfé ba xam rek ñu topalé légui nak ma wo sama ki sama jigen wa koñ bi yépp suñu groupement association lañ fi nekk ñun ma wa leen ñun ñëpp ñu dajalo ma wax leen kuma wax nak mu ne ma Aïssata dañu sonno ci digé bi parce que chaque jour nga ñoo nga ne ma diw ñëw na fi digé na dem lolu mënuñu ko mané leen ah comme néna day jëfé digëwul ñëw leen rek ñu bolo ñamélo ba tax ñu toglo heure bi xeyna dafa am lu jitu ci yow motax lu jëk ak ci suñu ñamelo ñu motax amatu ñu leneen luñ ci tag ñu tok di la deglu bo waré jëf ñu jëf and ak yow parce que ñun dañ ne takku taxaw liggéey kon ñun liggéey rek ñu taxaw jog ku ñuy jappalé ci liggéey dañ lay top set sen ak ki tax mu ñoo set ci len moy Mère Oulay ku ko xam xam ne du dox ci lu ñak fayda ku ko xam xam ne ci lu muy dox pour développement jigen donc bu nango jël engagement and ak Moussa Diallo ñoo waxtaan ak yeen pour ngeen and ak mom ngeen mëna and ak Moussa Diallo parce que dafa am fum ko tek Moussa Diallo nak dafa am projet de société bi mu am surtout jigéen ñi la ko jaglél mom la jital jigéen ñi mom constater ni sali jigéen ñi dañoo sonu choonay bari na rien que pour marcher rek il faut nga dem ba mbour pour baña dugg ci détail parce que fa goudi marché bi nga xamné sali lañ ko waron tabax marché bi mi ngi ties parce que ñi fi nek xagn nañ ko mu défaral jigéenu sali marché wa ties laaj ko mu yobu marché bi sali hôpital mu yobu ko ties hôpital fi naro nako fe def ñu xagn ko hôpital yobu nañ ko tiajay sanjara donc aujourd'hui lu bari xagn nañ ko population bu sali parce que mom mo bëgona dimbalé wa sali parce que ba mi dëgël décision yoyu politique taxu ko na jog Moussa Diallo out bi ñu joggé la jël décision né dafay dugg ci arène politique bi pour yéné gi mu am pour jigénu sali jeune sali mu mën ko mortalé parce que dafa am ay projet yu bari yo xamné nit mënu ko réaliser tant que ñi fi né manam mairie andu ci mën ta sorti té pourtant mairie bi du ben du ñaar du ñet Moussa Diallo ñew sét ci lé man né doomu dëkk bi la ma ngi bitim rew ma ngi fi yalla dënk na ma teranga ak wërsek bëgg na ko partager ak population bu sali kon yeena fi yalla tek kon fokk ma ñoo gis leen malheureusement pour des raisons politiques bloqué nañ ko lool yépp ba mu narona bay musuñu dem fenn ba joxe fa ay promesses fuñu mënti dem aussi dinañ déglu li nga xamné moy mëbëtu population bi fofu lepp li nga xamné yalla mënal nañ ko dinañ ko def pour sauver yalla sans attendre wala ñun non lañu mësa fonctionner muy fenen ak fuñu mënti jaar yépp non lañuy doxé fi nak donc danaka suñu kër la parce que man ci sam bop wa sali Carrefour la té dañu wax kané bay ci sa wéwu tank donc lepp li nga xamné dal mën na ko fenen yaakaar na fi la ko wara gëna mëné ba tax na kané damay dalal seen xel rek da tax na ke ne damay dalal sen xel ne ko Mère Oulay mom lañ leen denk lepp li nga xamne mom moy sen jangoro mën ngeen ko wax ngeen xamne ke lepp li ngeen ko wax rek dinañ ci jot te lepp luñ ci wara mëna def pour safara ko dinañ ko def bu sobe yalla.